man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza wala yatamassalu saytaanu bi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ku ma gis ci ay nelaw mooy ku gént gis ma fa sayarani xalsat na maa gis dana ma gis fil yaqazati ci ak yeew ku gént gis ma danga ma gis ci ak yeew gis ma ci loo xam ne daal doo nelaw danga may jàkkaarloog man jëhran ba pare teg te ne wala yatamassalu saytaanu bi saytaane mënta def li ci man li ñuy tudde tamsil maanaam mënta ñëw di ma nuru. léegi bu dee ci wàllu xaddis boobu wax dëgg yàlla xëy na taawil ak wër-wërloo dafa yàgg ci koo xam ne gis na nas bu teeg lam bëgg a saxal. taawil yàgg na ci koo xam ne dafa bëgg ak wër-wërloo ak wuti yeneen taawil ak yeneen déggin ci bu fekkee ne nas nee na ñëw na ci kanamam boo xam ne la muy jàngale wala lañ cay déggee wuute na ak moom lam gëm. waaye bu dul woon loolu wax dëgg yàlla ak xaddis bi waree su ko mën a jàng ba pare wëlbatiku di sikki sàkkawaat nan est-ce que mënees naa gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala mënees su koo gis. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax fii dafa leer nañ. ku ma gis ku gént gis ma danga ma gis ci ak yeew loolu dafa leer nañ. léegi mu xaalifoon yi ñi nga xam ne ñoo ci àndul jàpp ne maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn mënu koo gis la ñuy layee mooy dañ naan xaddis boobu dañ ñuy tàbbi ci tawil waaw parce que li may faral di wax rek képp koo xam ne fekk nga aaya boo xam ne dafa leer nañ wala xaddis boo xam ne dafa leer nañ ngay sàkku leneen beneen taawil beneen déggin am nga benn problème parce que taawil fi ñu koy soxlaa mooy loo xam ne dafa leerul waaye mbir bu xasee leer boo sàkkoo naan da nga koy taawil wala da nga koy wutal weneen déggin maanaam yow moomu ci boppam yaa war a xoolaat sa bopp. li ñuy faral di wax rek maanaam nusuus sariya yi bu fekkee ne dafa ñëw ci sa kanam léegi yow nga jàng ko ba pare sama xel bëgg ko dàq bul tuumaal sariya bul tuumaal yaxi sariya yi texte yi bu ko tuumaal waaye tuumaalal sam xel jàppal ne maanaam yow mii sam xel moo manqué sam xel moo jubut sam xel la ca war a nekk moo ci nekkul moo tax ngay sikki sàkk ci lii ba di ko wutal beneen ta'wil waaye leer na. kon nañu xam ne ta'wil dëgg la léeg-léeg ñu soxla ko waaye ci kaw loo xam ne dafa leerut waaye mbir boo xasee leer wax dëgg yàlla boo fekkee ne maanaam yaa ngi wëlbati ku bëgg cee indi benn ta'wil yow sa jëm bopp yaa war a xoolaat sa bopp bu baax a baax a baax. fa sayaraani fil yaqaza gaa yi bëgg a wax ne fa sayaraani fil yaqaza ay fa sayaraani yawmal qiyaamati fil yaqaza loolu wax dëgg yàlla dalil bu maanaam déggin la woo xamante ni ñoom ñu koy wax amuñ ci dalil ndax fa sayaraani fil yaqaza nga bëgg ne liñ ci jublu mooy yawmal qiyaam maanaam ñun ñëpp xam nañ ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam képp ko topp ci woote bi muy alquran ak sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba faatu ca insha allah da nga tàbbi àjjana te ñu tàbbi àjjana ñoom ñëpp dañuy gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam am na ñoo xam ne dëgg la ci aw xeetam lañ bokk waaye yowmal xiyaam danañ am ak moom problème bi mooy dañuy jub déggu kaw sara ba caa naan dégg nga malaaka yi di leen dàq
yonente bi daal di wax ne bàyyi leen bàyyi te ngeen a bàyyi ñii ñii sama mbooloo lañ ci sama xeet lañ ñu xamal ko ne ko xamoo ñii luñ sos sa ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal di maandu ci ñoom. waaye li tax ñu indi addis boobu mooy gaa yooyu nga xam ne dañoo jàddoon fi nga xamante ni fi la yonente bi alayhi salaatu wasalaam joxoñ nga xam ne dëgg la yonente bi lañ daan woote waaye nag toppuñ ko nañ ko waroon a toppe mais ñooñu gis nañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam alxuraan moo saxal ne ñii danañ ko gis kon danañ jàkkaarloog yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak donte nag dañoo jàddoon aw yoonam ndegam nag ki nga xamante ni maanaam moo toppul sunnaam ba bu yomal xëyamee ñu koy tere déeg bi nga xamante ni moom la war a naan moom moo mën a gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba yonente bi di wax ne nañ ko bàyyi ndax sama mbooloo la bokk ak suma laag nag ki nga xam ne dafa topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon sax na ne képp koo xam ne topp na yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo xam da ngaa gént gis ko ci àdduna wala géntoo mësoo koo gént benn wala lenn lu bokk ci moom mais boo texee da nga tàbbi da nga tàbbi àjjana te boo tàbbi àjjana da nga ko gis waaw kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak gis ko ca àllaaxira sartuñ ci nga gént ko waaw loolu moom ko seetantal texte sariya yi wax dëgg yàlla doo ko wax kon bëgg cee sart ne da nga ko gis waaye boo ko gis yowmal xiyaam lay doon déedéet yowmal xiyaam ki gént gis yonente bi alayhi salaatu salaam ak ki ko géntul yëpp mën nañ ko gis mën nañ ko gis kon loolu du lu dëgër loo xam ne ca la ñuy jàpp ñaaral bi tam mooy li ma wax rek maanaam li ñu wax ne fii ci àdduna mënoo ko gis waaye yowmal xiyaam nga koy gis waaye amuñ ci benn dalil te mooy loolu ma wax léegi mooy nee naa la yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam ki nga xam ne maanaam gént ko gis ko fii ci àdduna sax teewut dana ko gis dégg nga kon buñ ne fasa yaraani fil yaqasa lañ ca war a dégge mooy fii ci àdduna la ndax wax dëgg yàlla nee naa la gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci àllaaxira moom sartuñ ci nga gént ko fii sartuñ ko ci de mën nga koo gis foofu te doo ko gént kon li ñu fay déggee mooy maanaam sunu borom tabaaraka wa taala mën naa wan nit koo xam ne topp na sunna yonente bi alayhi salaatu salaam wala jaar na fa mu war a jaar mu béggale ko loolu mu boole ci ñi nga xam boole leen ci li nga xamante mooy albusra léegi bu fekkee ne nit ki da laa wax ne la li tax ma teg ma ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënee su koo gis fii ci àdduna mooy alquran daf ne ko innaka mayitun loolu benn suuf la bu ñuy sànni ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal mënta ñëwati parce que innaka mayitun alquran moo ko wax wa innahum mayitun yow da nga dee da nga faatu da nga génn àdduna wa innahum te ñoom mayitoon dañuy faatu waaw summa innakum yawmal qiyaamati inda rabbikum taxtasimun léegi ñu ne ginnaaw yonente bi alayhi salaatu salaam faatu na kon du delsi waaye sëñ bi nañ settantal aay bi dëgg la yonente bi yàlla suñu borom tabaaraka wa taala wax na fi yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko da nga faatu da nga génn àdduna waaye nag aaya bi nag ndax déggeen ci fenn foo xam ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dafay wax ne kenn mënu laa gis ci àdduna li ci sax nag mooy faatu mooy yonent dana faatu na ñëpp teg seen bët waaye aaya bi ana fan moo ci joxañ ji wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mënee su koo gis gannaaw bu mu faatu kon loolu doo ko layee booy lay da ngay layee lu leer mais loolu du lay maanaam nit ki mënta layee ne ba ayib innaka mayitun wa innahum mayitun summa innakum yawmal qiyaamati inda rabbikum taxtasimun maanaam amul lu ci wane ne aaya boobu amul lenn lu ci wane ne yonent bi mënee su koo gis yaqazatan waaw kon nit ki itam buy lay itam day laye loo xam ne la muy teg des na ci mën a déggee li mu bëgg a wax waaye aaya bi amul loolu aaya bi daal lim soxal mooy yonent bi da nga faatu
comme ni mu ko waxee rek ci ñeneen ñi waaw léegi yow mi nga xamante ni maanaam da nga cee bëgg wane ne maanaam képp koo xam ne xas na ba faatu dootul mën a ñëwati ci àdduna di tegtaloo aaya boobu nee na la amul lenn lu ciy wane ne yonent bi mënta ñëw te nag jàppandi nit faatu ba pare ñëw loolu alquran sax na ci boo demee ci suuratu baqara ba banu israel rayee nag wa ray nag bi ba pare di ko jiiñante wa is qataltum nafsan fa daaratum fiiha bi ñu rayee nag bi ba pare ku nekk di ko jiiñ sa moroom ñëw ci Muusa ci gàttal rek daal di déeg boromam daal di wax leen seen borom nee na ngeen rey nag bañ ko toppatoo ba rey ko yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax Muusa ne ko jëlal aw morsa ci nag wi nga teg ko ci li nga xamante ni moom mooy waa ji boo ko defee rek mu daal di dekki Muusa def li ko yàlla digal waa ji daal di dekki ñëwaat ci àdduna maanaam loolu day weddi carrément weddi gu leer naññi gu amul benn sikk sàkka ci koy wax ne nit ki bu xasee faat dootul delsi da koy weddi te benn suppandiwu ci nag maanaam lii day weddi ne nit ki mën naa faatu bu faatoo jeex na dootul ñëwati da koy weddi li muy saxal daal mooy nit ki mën naa faatu ba pare di delsi loolu leer na léegi bu ñu demee même ci nga bi yàlla sunu borom tabaraka wa taala di rañaane Muhammad sallallahu alayhi wa sallam min al masjid al aqsa min al masjid al haram ila al masjid al aqsa yóbbu ko ca asamaan yi waaw mbokk sax na ne yonent bi alayhi salatu wasalam ba mu demee baytul maqdis sunu borom tabaraka wa taala dafa dekkal ñi nga xamante ni ñoom ñooy anbiya yi yonent bi alayhi salatu wasalam jiite leen kon yonent bi alayhi salatu wasalam ñu ngi dund boobu faatagul wax dëgg yàlla gàddaayagul sax mag waaw yàlla sunu borom tabaraka wa taala may ko dekkal ñi nga xamante ni ñoom ñooy anbiya yi mu jiite leen asamaan si itam sum ci dem fekk na fa kenn ci yonente yi ku mel ne Yaxya Adama Ibrahim dégg nga yonente yu bare bari fekk na leen fa kon loolu itam ba tey day saxal ne nit ki mën naa faatu ba pare ñu di ko gis kon loolu ay nusuusu sariya la yoo xamante ni wax dëgg yàlla dafa leer nañ ni kon ku seetantal te par parloo wala bëgg a jàpp li dëppoo sa xel jàpp la war ngaa mën a nangu ne lu mën a nekk la lu yàlla mën a def la bokk parce que li nga xam ne jàpp naa ne moom ki nga xam ne ànd na ci ak ki ci àndul duñ ko sikki saaka mooy yàlla moom lu ne la mën inna allah ala kulli shay'in qadirun loolu mooy pas-pasu jullit képp koo xam ne am na fas nga ne nangam ak nangam yàlla mënu ko yow war ngaa xoolal sa pas-pas waaw bu fekkee ne maanaam lii yàlla mën na ko te itam gis nañ mu def loo xam ne nuru na ko te mbir mi yàlla waxul fenn ne du ma ko def maanaam yii yëpp bu fekkee ne dajaloo na ci mel ni mbir yow mi taxaw di wane ne lii mënta ne yow yaa war a indi dalil moo tax léeg-léeg ma dégg koo xam ne ni muy waxee dafa yomb tor parce que danaan la yow mi ko weddi du ma indi dalil waaye yow mi koy saxal yaa war a indi dalil waaye lu sàmba déedéet nit koo xam ne dafa am ay adilla yu leer nañ ci shariatul islam yi muy fasa yaraan yi la wax te ni mu ko déggin wu leer nañ la parce que nee na la boo bëggee wax ne gis gi àllaaxira lañ ci jublu amoo ci benn dalil te itam amul benn faayda maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi texee danañ ko gis donte sax mësuñu koo gént gis ko dégg kon loolu doo ci kii kon man fi ma sukkandiku mooy fasa yaraan fil yàq sax mooy da nga ko gis fii ci àdduna loolu mooy li nga xamante ni mooy tax wax ji ñu jàpp ne wax ji am na faayda léegi wax ji leer nañ ñi yow nga ne man léegi
man duma indi dalil yow mi yaa war a indi dalil yow mi koy saxal déedéet maanaam jàpp nit mën a gis yonent bi ci ak yeewu maanaam day loo xam ne dafa bari ay sariatul ay texte sariya yu ko mën a firndeel ci loo xam ne buñ ko taawilul wax dëgg yàlla danañ xam ne lii wares na ko ci mën a dégg léegi kon lu toll noonu nag ci ay nusuus lii di hadis lii di alquranul karim yow mi koy weddi yow yaa war a indi dalil parce que alquranul karim ak hadis yonent bi alayhi salaatu salaam bu wér pour nga weddi ko mais sëñ bi loolu faaw nga laajee dalil faaw nga indi dalil bu dëgër nag waaw bul indi benn dalil buy junñ wala dara da ngay indi dalil bu dëgër parce que ni yax bi waxee dafa leer fa sa yaraanii fil yaqaza dana ma gis ci ak yeewu loolu la wax kon wax dëgg yàlla neexul ba neexul nag mais képp koo xam ne taxaw nga carrément dàq ko neexul ba neexul nag waaye sam xel rek nga topp te tamit diine du am xel du caagi ne lu sam xel nanga wut rek nga bëgg koo weddi ndax kat yàlla sunu borom tabaraka wa taala bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam rañaane na Makka dem Madinatul Munawwara rañaane na Makka dem Baytul Maqdis dem asamaan dafa xëy xibaar ko jullit ñi xibaar ko yéefar yi weddi ko waaye lan la ko yàlla wax afatumarunahu ala ma yara moo ndax da ngeen di werante ak moom ci lim gis maa gis nga ne ko gisoo te yow miy wax noonu maanaam dalil bi ngay sàkko ci ki nga xamante ni moo ko gëm masalan nit nee na gis na yonent bi alayhi salaatu salaam Omar Mbacke gëm ko mais doo ñëw ne Omar Mbacke indil dalil bi wane ne kii gis na yonent bi parce que moom daa dégg gëm waaw moom dafa gis koo xam ne ku ragal yàlla la ku tënku ci sariatul islamiya la ci ak ngoneem ba nim doone mag mësu koo xam ci ay caaxaan ci ak ngoneem ba nim doone mag mësta dégg muy mësta fen waaw ku mel noonu bu fekkee ne xibaar na dara Omar Mbacke gëm ko maanaam Omar Mbacke am na dalil ci gëm gi parce que nee na wóolu na ko parce que kii gisu ko muy fen mësu koo gis muy fen mi mel rek tey jii nit am na ñoo xam ne tey jii buñ duggoon fii ne la ak gaynde gi ngi ci dëkk bi di taxawaalu maanaam ñi dañuy caaxaan rek parce que xam nga ne ci caaxaan waaye am na koo xam ne bu ko waxoon nga wuti foo làqatu ci loolu la léegi dafa am ñoo xam ne nag yàlla loolu la leen binde ci dëggu lañ leen xam ci tënk ko ci siraatal mustaqim lañ leen xam duñ fen sax seen digganteeg nit ñi te nit nag bu fekkee ne bàyyi na fen digganteem ak nit ñi digganteem ak yàlla wala digganteem ak yonentam moo ci raw moo tax Abu Sufyaan ba nga xamee ne dem na ca dëkkub Xaysar ba Xaysar di ko laaj ci mbirum yonent bi bokk na ca lam ko wax mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësuñ koo xam ci wax lu amut waaye bi Xaysar jëlee kaddu gi di jàngat tontu yi nga xam ne moom la ko Abu Sufyaan tontu Xaysar dane ko bokk na ci li nga wax léegi mooy nee nga moom xamu leen ko ci ay fen maanaam xamu leen ko ci wax lu amut kon nag nit du bàyyi fen digganteem ak nit ñi ba pare di fenal yàlla suñ bi loolu dalil la maanaam nit bu fekkee ne maanaam xamu mësoo ko xam ci ay fen ku sàmm la yëgg na sew yëgg na lënt sax da koy sori kooku bu waxee ay waxam da su koy gëm léegi nag ki nga xam ne dafa gëm wax jooju du caagin yow da ngay ñëw naan ko indil dalil mais yow mi weddi wax ji yow mi weddi loo xam ne gisoo yëgoo tinoo ko koy wax sax mësoo ko teg bët yow mi ko weddi yow yaa war a indi dalil yow mi ko weddi yow yaa war a indi dalil kon in uridu ila al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh